salaam mbokk yi ziar naa leen seen mbokk seen xarit Salam Pro Staff ñëwaat naa ci seen vidéo yi ñuy faral di def chaque semaine vidéo tey bi nag moo topp ci vidéo bi jàll su fekkee seetaanoo ko vidéo boobu noonu je te conseille nga suivre vidéo bi nii ba ci fin bi dinaa la expliquer wax la naka ngay def pour nga mën ko seetaan ci biir vidéo bi dinaa la jox des mots clés yu am importance su fekkee da ngeen soog a découvrir chaîne bi je t'invite nga abonné wu dès maintenant ndax fii la ñuy publier lépp lu jëm ci wàllum bâtiment di ko tàmbali ci faux plafond ba ci peintre ak électrique mooy finition chantier bi. su fekkee yaa ngi may suivre Facebook wala Instagram wala TikTok je t'invite nga abonné wu ci chaîne YouTube bi ndax fii laay ëppee lu may dugal vidéo chaque semaine di nga jot vidéo bu bees fan yi dafa am ci lu ñu nekkoon ñu ngi jégalu vidéo yi xaw na tardé tuuti waaye chaque semaine di ngeen jot vidéo bu bees incha allah. tey ñu ngi ci premier étage bi vidéo bee jàll woon naa leen RDC bi muy premier appartement bi ak deuxième appartement bi tey day ñaan ak yéen ñu découvrir premier étage bi niveau bu nekk des appartement la te appartement bu nekk moo bokk ak morom même décoration yi ñu ci def kon dañuy ànd ak yéen ñu découvrir benn appartement bi ndax ñoo bokk même design tey dinaa la wax des mots yu am importance fi may njëkkee mooy képp kuy seetaan Salam Pro Staff ak képp kuy yëngu ci wàllum bâtiment déglu bu baax li ma lay wax dangaa bëgg a tekki dangaa bëgg a réussir ci li ngay def fexeel nga xam fi nga jëm soo ko xamee lu mu sori lu mu rukke ak lu mu yàgg di nga yegg fi nga jëm waaye fi nga jëm soo ko xamul jëlal métro wala nga jël vol bi dàkkanaaw ci monde bi du tax nga yegg fi nga jëm parce que xamuloo fan nga jëm ci misaal su ma doon jóge tey jii nii Tingéej war a dem Dakar su ma xëyee aw ma paas su ma génnee ci mbedd soit dina am ku ma yóbbaale soit ma dox ko même su fekkee une semaine laa koy dox waaye dinaa yegg Dakar ndax xam naa fi ma jëm waaye soo xamul fi nga jëm demal Diamniadio nga yegg ci terre bi dina yóbbu ba Dakar indiwaat la ndax xamuloo fan nga jëm kon du tax nga yegg fenn fi nga nekkoon rek ngay nekkaat ba tey ndax xamuloo fan nga jëm ci gàttal def mel ni nga génn ci mbedd bi fekk ngelaw bu am doole nga yor ñaari mbuus yu vide benn bi nga def ci suuf nga teg ko benn bi nga bàyyi ko su ngelaw bi di yoof jëm suuf ànd ak moom su yoof jëm kaw ànd ak moom kon mbuus boobu noonu mënut a résister mënut a nekk sur place ndax mbuus bi amul dara kon ku xam fi mu jëm ak ki xamul fi mu jëm mënut a nekk benn ki xam fi mu jëm ci loo ko fekk muy def mënu ko ci jëlee yóbbee ko ci leneen kon su dee ouvrier nga su dee staffeur nga bul bàyyi staff nga dem ànd ak commerçant su dee commerçant ngay bul bàyyi commerce bi ngay def nga ñëw ànd ak ki nga xamante ne staffeur la ndax lan gis nga su benn morom boo xamante ne mu ngi yëngu ci wàllu mécanique bi mu ngi dox ci moom ci côté am nga bëgg a bàyyi sa faux plafond nga dem ànd ak kooku noonu alors que yow staffeur nga loolu nga xamoon nga bàyyi dem reprendre à zéro nga gis sa morom bu nekk staffeur nga nekk mécanicien nga bàyyi mécanique bi ngay def ndax lan faux plafond bi mu ngi dox nga ñëw ànd ak moom ndax pour yow comme commencé na avancé si loolu rek boo bàyyi da ngay ñëw rek avancé ànd ak moom déedéet kon ci li nga nekk fexeel nga jàpp bu mu dëgër bañ a bàyyi benn yoon ndax loo gën a yàgg ci mbir mi ci ngay gën a xamee importance ci li ngay liggéey ci ngay gën a amee avancement tamit ci li ngay liggéey ci ngay gën a amee réaction ci li ngay liggéey su fekkee comprendre ngeen lu ma leen bëggee expliquer mooy bul mu sa bàyyi ci li nga nekk nga demal nag sa morom ndax réussir na ci li muy def te yaa ngi nii soog a tàmbali nga bàyyi loolu noonu dem commencé leneen bàyyiwaat loolu commencé waat leneen di nga yàgg wóor te lu tax nga yegg fu sori kon nañu fexe ñu xam fu ñu jëm muy man muy yow muy keneen képp kuy seetaan Salam Pro Staff fexeel nga xam fi nga jëm. prochaine vidéo dinaa ñëw wax leen naka la ñuy def pour ñu yegg fi ñu jëm sagam xam nañ fan lañ jëm. su fekkee seetaanu ko vidéo bi jàll soo cliqué ci vidéo bi ñu affiché côté gauche di nga mën a dem seetaan ko soo cliqué ci vidéo bi ñu affiché côté droite di nga mën a dem seetaan yeneen vidéo yoo xam ne jot nañ ko réaliser te seetaanoo ko te en plus su fekkee vidéo yi ñuy def neex na leen ñu ngi leen di ñaan ngeen like vidéo yi ngeen commentaire jaa ngeen jëf ba prochaine vidéo incha allah.
ciao ciao